للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها المشاهدون الكرام، كل عام وأنتم بخير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki julit yi nuy setan te di nu deglu ci eutu dara keur serigne mohsin job ci santi bi ci ndar ak mbolé mu julit yu nek tay ci ndar ak senegal ak ci alamul islami yeb ci coin yi gëna sori man zainul abidin malik muhsin ma ngi len di nuyu di len ziyara di len ndokel ci wer wu ci lañu nek mu di weru alquranul karim di shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran mudi weru bi yalla wacce alquran di njub
dit lui tekkale njub fess del ak ay leer fess del ak ay xewal tay nak dama don ubil dara ji rek mbokku talibe yi ak samay rak yi nga xamé ni ñoy jangale kat yi ak samay dom wer wu mag wo xamni teranga alquranul karim la bu ñewé julit yépp wal nañu ndokalante xamni sharicha julit yi la wer wu fess del ak bénéfice la ni ñu koy waxé wéru promotion la wéru toub la ak delwat ci yalla xamni da ci fekk ci ay yiw ak ay xéewal lo xamni do ka fekk ci banen wèr ay bëssam nurowul ak yenen bëss ay guddem nurowul ak yenen guddii wèr la wo xamni ñepp daan ka sargal waye jangale katu alquran ak jang katu alquran nanu xamni sen wer la waxtu wu ñewete jaral na len wal na len jaral ñu tebeske sen gudd ak sen beccëk ci delu wat yalla ci nafarate da yalla bi nga xamni ci wer wi la waccion nga ci fekk ay xewal lu melna laylatul qadr yalla wacce ci alquran nga ci fekk guddi go xamni mo gën junne guddi kon nak ma sha Allah ta'ala eskay ramadan yalla bu nek sunu mujju wer yalla bu nek sunu mujju bes yalna yalla fotat nu ci banu set wetch ci bila wer yalna ci yalla wacce wat alquran matna yalla waxna alquran matna اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا ويا نيغي نيان جوليت يي كومانسي تي مان ميدي وخانتك يين نون نفرات سونو بوب تي لينو يالا ديغل نده نيغي تي ولا ديت نونو رافات نفرات سونو اي جيف مينغليك اك لينو القران ديغل تي اي جوكا يو رافات تي جامو يالا تي توپو يالا تي ماغال يالا ci wolu yalla ci jox sunu lepp yalla nonu set ñun julit yi tay ndax lolu ñongi ci ku nek ya gëna xam sa bop li mënum tawon ñak ma ubbel ka dara ji di ci ndokel jangale katu alquran yeb serign dara yi ku melna sama rak di naibul awwal cheikh hamza ñay mok ay mbokam imamul ghazali job ak ali yun ba ak abu ba ak serign malik zainul abidin ak soxna ummu salamata sal buma len tuddé nu yobale mbollem jangale kat yi ak mbollem talibé yi kon nak ñongi ñaanal ndar info ci tour sen directeur général Cheikh Saadu Abihi Sey jere jef Cheikh Saadi bu bëgguloo ku la gërëm waaye yaa ngi liggéeyal yàlla yaa ngi liggéeyal alquran yaa ngi liggéeyal islam kenn joxula dara waaye sa jumtukaay bii nga amee mu muy wàllu média yaa ngi cee liggéeyal sa dëkk waaye yaa ngi cee liggéeyal alquran yaa ngi cee liggéeyal islam ah tey nag damay bëgg nekk léegi màggat ku am kuddu doolak kon dinaa leen joxal seen doom seen mbokkum jullit Serigne Malick et mu fàttalinu jàjjunu et waarnu ku nekk mën xam loo ci am wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabil aalamin maa ngi yam fii tey ñaan jullit yépp bu nu bëggee jàmm bu nu bëggee xéewal bu nu bëggee prospérité nanu delluwaat ci téere yàlla bi réew mi ak ay gouvernement ak ñi jiite commencé ci président de la république ñoo ngi koy ndokkeel ci weer wu tedd wi di ko ñaanal yàlla ak gouvernement ak sunu dëkk bii di ndar
ma sha Allah ta'ala ñu ngi ñaan yalla tapé xol yi dara jaru fi dara lepp fi dañ kay bayyi ana ñi fi jitu won demb ak barki demb kon nañu rafetal wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin yalla ñu yalla defal jamm ak sutura ak xewal ñu ngi sant nak sunu serigne yu tedd yu mag ya ñu jox téré yalla bi ma sha Allah muy serigne cierno malik kan jambar de joge won cyankon hiray jox ko khalifa mba serigne muhsin jox ko domam yu teddi serigne malik muhsin ak hadji zainul abidin hadji abdul wahab ahmed bamba cheikh ahmed taqiyullah wati ba ci cheikh cierno malik muhsin ak serigne muhsin batay alhamdullilah mu wala ngan ak ci sunu loxo ñu wutu fi magni ñu ngi ñaan yalla ligey bi dox talibi baral ñi wattu alquran funu ma nek ci adina di ndokel wa ndar ñep di ndokel alam bi yep wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wasti aflaki laki maulaki bidhikri alhakimi kama maulaki biddurari thimaki hafidhun wari'un وعالم نبيه وخائف باكي يبيت منتصبا لله لله ما قد حزني من شرف لله لله ما مولاك مولاك ما مولاك أعطاك لكن على أمة الإسلام قطبة بقدر مجال مثواك قرن بعده ثلث لله لله ما مجال مثواك وأن يرعى الأساتذة فيك ثم يرعاك بجاه من أنزل الله الكتاب والآل والصحب ما أنشأت منتهيا أم المدارس من القرآن في ساحة للعلم كنا نلتقي والحب والإخلاص زاد قلوبنا